yéen salaamaaleykum Karim Gueye la xam nga from Masuba Crew xurum xaax xam nga ak Momo X le vrai mag. Ok man maa ngi tudd Karim Gueye mieux connu sous le nom de Karim xurum xaax je suis rappeur en même temps animateur maa ngi bokk mouvement bu tudd Nitu Dëgg en fait je fais partie des membres quoi des membres fondateurs comme on dit di évoluer si rap bi depuis xam nga yàgg na donc maa ngi initial quoi. Nitu Dëgg juste dafa nekk genre dafa nekk benn mouvement la benn mouvement citoyen la boo xam ni dafa ñëw pour restauration des valeurs au fait xam nga day xeex injustice aussi ak restauration des valeurs c'est-à-dire on a constaté que Sénégal dafa am lu bëri loo xam dafa yàqu léegi si nit yi xam nga à chaque fois les politiques discours yi dañuy gis ni le gars day wax loo xam ni gëmu ko après nekk keneen n'est-ce pas ñu gis aussi ya mouvement yi aussi ils n'ont pas compris au fait c'est que la révolution après l'évolution dafa dem ba nekk business n'est-ce pas donc nitu dëgg loolu c'est-à-dire nga nekk nit koo xam ne da ngay dëggu di dëggal fexe ñëpp dëggu donc loolu la quoi. Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop parce que déjà Cheikh Anta Diop dafa nekk koo xamante ni moi je me dis que ni déjà dafa créer affaire yu bëree bëri quoi si xam nga Cheikh Anta Diop li mu bind ak li mu jàngale si xam-xam ak si Afrique de l'Ouest mën nañu moom moo fi njëkk a génn comme savant koo xam ni xam nga am na sax ñuy wax souvent moom créé wul carbone 14 mais daf ko amélioré rek quoi mais ba tey ça dañu bëgg juste pour Afrique xam ni ku mel ni Cheikh Anta Diop duñ ko gaaw a amati quoi duñ ko gaaw a am parce que ñun au fait suñu gëstu yëpp Cheikh Anta Diop lañ koy def. Donc il était Sénégalais, il faisait de la politique mais il n'a pas eu la chance génn si quoi parce que ñi fi nekkoon dañ ko rey mais d'une autre manière quoi donc ñun Cheikh Anta Diop mooy suñu idole quoi vraiment. Pas de regret et puis lépp loo xam ni peut-être taxoon nañu téye ñu bu jotaatee pour ñu def ko dañ koy defaat quoi donc je me dis que ni ñun au fait ñun man dama wax souvent dama ne man saraxu Sénégal la quoi. ñun dañ ñëw pour conscientiser masse bi pour ñu comprendre que ni c'est-à-dire Sénégal ñun rek ñoo ko mën a xeexal parce que révolution amatul xam nga boo koy wax xam nga avant dañ ne révolution au fait l'Occident da doon rey les révolutionnaires et tout maintenant dañu am beneen système parce que c'est-à-dire les impérialistes dañuy métamorphoser wu quoi di ñëw ak beneen image maintenant ils tuent plus les révolutionnaires mais ils les financent noonu lañ leen di reyee c'est-à-dire loolu moo tax révolution metti à chaque fois affaire bi day tourner parce que l'ennemi dafay bëri ay tête quoi boo daggee bii mu génnaat ne donc ñun loolu tax suñ révolution bi metti suñu bor parce que dañuy bëgg peuple bi comprendre africains yi comprendre que ni au fait ñoom yoon bi ñu jaar ci révolution dañuy juum parce que tubaab bi des fois ñoom ñooy manipuler même des fois masse yi sax di jaar ci mouvement yi pour def ñoom lu ñu bëgg par rapport ak tubaab bi ak suñu état yi donc loolu moo tax ñun à chaque fois dañuy exprimer wu ragaluñu li ñuy wax xam nga ragaluñu kaso parce que mënoo ne da nga def révolution di ragal kaso delluwaat dem jàppaat ñu et tout chaque fois boobu léegi l'engagement est là xam nga le même discours dara du changer et que même bu doon suba encore pare nañu pour gars yi jàppaat ñu dugal ñu ci jëli parce que ñu ñoo def choix boobu ñu ñoo def choix wu xeexal suñu dëkk ñoo def choix wu patriotisme nekk ay patriote. dama ne l'ennemi avant il tuait les révolutionnaires maintenant il les finance. Et puis c'est pas normal benn jeunesse wala benn suñu jeunesse ñu war leen gëmloo ci ras-le-ballisme total parce que y en a marre égal on en a ras-le-bol quoi des fois day laaj aussi quand on en a marre après ñu dem ba benn moment après ñu defarante suñu biir comme li wax sànq ni nitu dëgg égal suivi la rek quoi c'est-à-dire c'est un combat qui continue mais d'une autre manière parce que on a compris que ni tubaab yi dañu fexe ba dugg suñu biir quoi fexe ba ñun au fait ku la abal bët comme ni ko gars yi di waxee donc loolu lañ comprendre. après on a préféré se retirer toogaat xoolaat ñun fan la ñuy canaliser suñu xeex mën a teg ay acte quoi xam nga teg ay schéma loo xamante ni bu ñu si liggéeyee peut-être gars yi dinañ comprendre que ni ñun dañuy jëm a fexe autonome du état du dara lu ñuy gérer du ONG du dara aussi bokk na si aussi tamit les jeunes de Colobane xam nga xam ni récemment rek seen jugement bi gars yi doon nañ leen daanaka 20 ans lañ leen dóor si ñoo xam ni dañ leen jàppoon si loo xam ni ñëpp xam nañ ni du ñoom jugement bi ñëpp fekkee nañ ko les jeunes de Colobane ils ont été arrêtés si juste si gars yi bi validé candidature Abdoulaye Wade bi le 27
le 27 mars avril je pense le 27 avril su ma jumlee xaw ma janvier lañ leen arrêté woon bi ñu leen arrêté dañ leen diñ deewu policier bi un policier boo xam ne ful moo ko rey ñu ñëw parce que Colobane la xewee Obélix Colobane la nekk ñu jàpp fa ay jeunes Colobane jàpp leen tëj leen ci kaso bi boobu léegi def nañ 3 ans ñu libéré 3 teewaat fa 3 et tout donc loolu moo taxoon ñu créé loolu bokk na si li tax ñu bàyyi parce que ñoom ils ont pas voulu suivre ces dossiers là bon loolu indi na xëccoo tuuti tamit quoi donc loolu moo tax ñu bàyyi et puis dafa bëri ay affaires yu bëree bëri quoi et puis da ngay nekk si mouvement après nga gis par exemple ñu ne dañuy dox benn affaire par exemple ñu ne dox ak sa gox la ñuy dox nga ànd si nga gis ni au fait gars yi li ñuy réclamer dañuy affiché que buy jouer indo yow tu es là pour le peuple xam nga ngay génn da ngay def dox ak sa gox maintenant t'as de l'argent da ngay nekk si 4x4 dem tëdd hôtel dox ñetti gaal la ñeent après ñibbi si waat Dakar après on a compris que lii au fait c'était pas ça le discours bi ñu dugg si mouvement bi quoi donc on a fait le choix de créer un autre mouvement boo xam ne gis nañu lii mooy gën a jege askan wi quoi. Rap égale contesté égale révolution comme li kii di wax li Caris di wax c'est une rage qui s'exprime à travers l'art bon man conception bu ma jàpp hip hop loolu la man rap nous on fait du rap pour combattre le mal rap bu Sénégal rek nga gis ak hip hop lu mu yaatu dans le monde entier Sénégal rap bi rek moo fi taxaw di jàkkaarloog politique yi quoi rap Sénégal moo conscientisé jeunesse bi ba ñuy wàcc di jàkkaarloog politique di changer ay état di taxaw di defaraat donc loolu je crois qualité la quoi donc loolu aussi si rap Sénégal rek la am bon défaut bi je me dis que ni peut-être mooy hypocrisie bi quoi bon parce que gars ils sont bien ils rappent bien les studios booy am nañ talent et tout quoi et puis rap aussi hip hop la ku nekk ak jàpp boo ko sentiré xam nga mais man hypocrisie bi rek laa wax quoi ils s'aiment pas quoi bëggante wuñu gars yi xam nga koo jowoon ginnaaw mooy loolu quoi donc man li may déplorer loolu la quoi sinon hip hop Galsen bi nice hein. La politique c'est l'affaire de tous mon frère attends yow si on parle pas de la politique on parle de quoi mais xam nga tey dafa am benn image boo xam ni Sénégal dañ ko yaroowee dañu ko yaree loo xam ni yàgg na quoi que la politique tubaab bi mooy imposer affaire boobu à l'aide des politiciens quoi je veux dire depuis après colon bi maanaam ñun ñu que sëriñ warul politique musicien bi warul politique mais politique au sens du mot politique je parle pas de la politique politicienne mais politique au sens du mot mooy lan c'est l'art de bien gérer la cité maanaam ñu fexe ba ñun ñëpp xam nga état dafa am ak gouvernement état mooy man mooy yow mooy keneen ak keneen léegi kenn ku nekk sa dërëm sama ñaar dërëm juróomi dërëm kee jaakatu caax bi bu ñu ko daggee impôt bu jëndee cigarette fay nga impôt bu ñu ko boole loolu mooy argent contribuable loolu ñu jël jox ko ay nit ñoom ñooy gouvernement ñu ne leen yéen gouverner leen lii ngeen fexe ba kenn ku nekk dëkk ci jàmm lépp tegu ci yoon mais ñooñu foog ñu lijjanti leen mon frère duñ leen bàyyi duñ jël tey le président oto bi muy tëddee oto bi muy demee lal bi muy tëdd ki koy tàngal café moo koy ñun ñoo koy fay ministres yi ñoo leen di fay ñooy fay police loolu yëpp en fait ñun la mais ñoom ils sont là pour ñun ñoom le gouvernement est là pour l'état donc état bi ñun la donc mais ñun il faut ñuy surveiller il faut ñu am leen di leen bàyyi xel on les a à l'œil di leen toppatoo di xool ci li ñuy doxee naka la xaalis réew bi fan lañ ko dugal mais c'est ça si peuple bi taxawul si loolu mais fan la Sénégal jëm donc hip hop rap man je me dis rap un vrai rappeur dafa war a engagé politiquement socialement bu la neexee nag bul engagé mais que loolu dafa nekk ci priorité la quoi priorité la si hip hop. xel si kaw xel c'est un groupe underground moi je préfère les underground parce qu'ils sont plus talentueux ba pare dañu c'est-à-dire da ngay gis lu bees si ñoom quoi ay rimes yu bees taax rap bu bees technique rap bu bees et tout bon si style rap bi ma neex man xel si kaw xel from Mbour y a Kalif Bon de Chiffre xel si kaw xel def nañu benn son bu tudd waxuñu Moussé Karawaat c'est-à-dire ils l'ont wolofalisé quoi comme on dit nu mu tudd Kalif Bon de Chiffre dafa benn son bu tudd taaru mbind mi n'est-ce pas c'est taaru mbind mi non waaw taaru mbind mi attends bon booy tànn de deewaar quoi ça sinon j'aime bien le son de Peupeuse le tout nouveau single de Peupeuse il l'a fait avec le gars il y a un reggae man là xaw ma nu son bi tudd boobu aussi mënoon jël 5 top du ma ko bàyyi Masrouba Crew suñu son wax ja bari peut-être le nouveau single mënuma guma si kii noonu quoi mais wax ja bari quoi wax ja bari aussi j'ai beaucoup aimé beat bi xam nga parce que dafa nekk dafa ànd ak dafa am ñaar yu mu composé dafa composé message engagé bi xam nga ba pare yow aussi da ngay fecc quoi c'est-à-dire c'est dafa tolloog jamono quoi comme on dit et puis hook bi refrain bi dafay ça attire quoi bon wax dëgg yàlla fala sama maan yow quoi. Déjà là on prépare un album boo xam ne nga war a génn juin mais dañu génne benn single boo xam ni récemment la génn yàggul defagul une semaine jeudi passé la génn mi ngi tudd Faysal
di wax ci actuel politique gu Sénégal ni nga ko jëlee aussi genre kii la quoi genre punchline la parce que roi Faysal Maka xam nga mooy style mais seen royaume yooyu noonu ça dañuy wax ni actuellement politique gu Sénégal loolu moo fi nekk di am mooy affaire dynastie Faysal xam nga Faye et Sall le président et sa femme et tout jabar ji moo koy dicté mooy li xew entre Abdoulaye Wade du moins Macky Sall ak son frère Alioune Sall xam nga. Qui n'est que président centralisé qui n'est que président décentralisé comme ni mu nekk président AMS et tout donc loolu la sama bi di wax donc single la bu bees génn na et que na ko gars yi uti ji en 1500 lay jar xam nga donc ça part de la politique parce que actuellement amul benn rapport bu engagé di jaar ci digg bi di expliquer carrément actuel politique gu Sénégal li ci xew gars yi dañuy boore di wii di koñ duñu wax carrément ce qui se passe comme ils ont fait avec Abdoulaye Wade donc te ñun on dit que le combat continue. Yéen justement pour wax gars yi ñu càng vraiment bi xam nga ak moom it sur le hip hop quoi. Et que gars yi nañ ñëpp def nii quoi ça ñu coobal hip hop Galsen respect xurum xaq for real ni su dëgg fa live. ay yeah man